asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi di xibaari football tey nag dañuy indi vidéo boo xam ne mi ngi soxal li nga xam ne moo di super league tey jii képp kuy bind ci wàllum football rek sotti nga sa encre ci feuille mu jëm ci li nga xam ne moo di super league loolee nag lañ leen bëgg indi ay leeral lu tax monde bi xaajoo ci club yi bëgg super league yeneen club yi bëgguñu ko lu tax FIFA ak UEFA nanguwuñ compétition boobee taxaw loolee ku ci bëgg xam ay xibaar yu wóor a wóor àndal ak ñun ci vidéo bi ba mu jeex tàkk projet taxawal li nga xam ne moo di super league nag mi ngi judd ci atum 2021 ñu bëggoon a taxawal benn compétition boo xam ne dina jege lool Ligue des champions waaye doon nag compétition boo xamante ni day bari lool xaalis dañuy dem ci championnat bu ne tànn club yi fa gën a taxaw daal di leen di jël maanaam buñ demee ci championnat bu Espagne tànn Barcelone ak Real ak Atlético Madrid dem championnat bu Angleterre tànn Manchester City ak United ak Liverpool def noonee it ci yeneen championnat yëpp waaye nag compétition boobee dafa am xaalis lool ndax boo ci bokkee rek maanaam boo xësee ba dugg ci biir compétition boobee danañ la jox xaalis buy toll ci 425 millions d'euros daal di la koy financer loolee nag di xaalis bu bëri lool te loolee nag club yu bëri buñ ko déggee danañ daw jéem a bokki foofee te loolee mën naa rey Ligue des champions loolu moo tax waa UEFA teel a jug waa UEFA nag ñooy kuréel gi nga xam ne ñoo ëmb footballu Europe ñu teel a jug daal di ne bépp club boo xam ne bokk nga ci loolee ñu naan super league yow moom dootoo football Ligue des champions dootoo football maanaam li nga xam ne moo di Europa League dootoo football it Conference League waaye it ñi nga xamante ni ñoo di waa FIFA ñoom ñoo ëmb footballu bu àdduna gépp daal di ne bépp joueur boo xam ne sa club bokk na ci compétition boobee nga football ci sa réew bu la soxlaa dootoo football maanaam loolu mooy firi ne Antoine Griezmann jamono ji ma nga ci Atlético Madrid tey bu doon Atlético Madrid dafa bokk ci super league boobee Antoine Griezmann dootu mën a football coupe du monde ak réewam di France dootu mën a football euro ak réewam di France loolee nag bi ko waa FIFA waxee ak waa UEFA club yu bëri rocceeku ndax Manchester City Manchester United Juventus ak yeneen i club ñu bëri pare woon nañ ngir jouer loolee nga xam ne moo di super league waaye bi leen waa FIFA ak waa UEFA xuppee ñoom ñëpp dañoo rocceeku ci mbir moomee Barcelone ak Real Madrid dong nga ci desoon ba fii may waxee ak yow ñoom ñi ngi woon ci loolu di ko jàppale ba fii may waxee ak yow ca noonee nag la waa super league bi yóbbu waa FIFA ak waa UEFA ci yoon ñu dem ci yoon mu àtte leen tey ji nag la àtte bi génn li àtte bi xamle moo di waa FIFA ak waa UEFA amuñu sañ-sañ ngir teg daan benn club boo xam ne bokk na ci super league boobee loolee nag tax na ba nga xam ne waa Barcelone ak waa Real Madrid dinañ amum neexal boobee nag mën naa toll ci 1 milliard ndax kat ñoom ñaar ba ñëpp bàyyee ñoo fa desoon ba léegi ba fii may waxee ak yow ñoo nga ci mbir moomee kon nag danañ leen neexal boo xam ne nii sport nee na mën naa dem ba 1 milliard loolee nag dina dimbali ñaari club yi rawatina Barcelone gi nga xam ne ñi ngi ci problème ndax 1 milliard yooyee buñ ca jotee danañ tàqalikoog bor yi nga xam ne am nañ ko yëpp jamono ji nag ginnaaw ba nga xamee ni super league am nañ dëgg liñ bëgg moo di taxawal seenu li nga xam ne moo di compétition boobee nag buñ ko taxawalee ñetti ligue lay doon maanaam première division deuxième division ak troisième division nii nag lay demee première division bi ak deuxième division bi 16 équipes lay doon bu ko defee ñu def ko ñaari groupe maanaam ñaari poule bu ne 8 équipes moo cay nekk 8 équipes yooyee benn bu ci ne di nga jàkkaarloog sa moroom aller retour bu ko defee nag bu ñëpp jàkkaarloo aller retour groupe bu ci nekk dañuy jël ñaar ña nga xam ne ñoo fa jiitu génne leen ñu tasee demi-finale tasee finale bu ko defee ñu doog a xam kan moo jël coupe bi ni muy demee ci première division bi noonu lay demee ci deuxième division bi waaye troisième division ba nag moom la fay nekk ci club mooy ëpp ndax foofee dana am 32 club bu ko defee ñu def ko 4 groupes ci troisième division bi ñoom it dañuy def ay aller retour ba egg ci li nga xam ne moo di final bi buñ eggee ci final bi nag ba saison bi tëj première division ba ñaari équipe yi fa mujj dañuy wàcc ñëw deuxième division ñaari équipe yi fa mujj dañuy wàcc ñëw troisième division club yu bëri nag d'accorduñ ci ndax liñ xam ne moo di loolee bu xësee ba taxaw club yu ndaw yi dootuñu am sens pour football ndax kat compétition boobee club yu mag yi dong lay dajale te loolee day xañ sens club yu ndaw yi jamono ji nag ñu bëri nanguwuñ ko ndax boo demee ci championnat ba Espagne jamono ji waa championnat ba nanguwuñ ko jamono ji bépp club boo xam ne pare nga pour dem ci super league boobee mën nañ laa génne ci championnat bi dootoo ci football te it championnat ba Espagne boobee Real Madrid ak Atlético ak Barcelone ñoom ñaar dong ñoo nangu yeneen club ya fa nekk yépp dañoo contre li nga xam ne moo di super league bi ca Allemagne tamit Bayern nag Dortmund amul benn club boo xam ne ànd nga ak super league bi championnat bu France tamit club ya fa nekk benn àndu ceeg super league bi championnat bu Angleterre it club ya fa nekk benn àndu ceeg super league bi jamono ji daal Barcelone ak Real dong ñoo ànd ak super league bi Napoli it seen président tey jii génn xamle ne Napoli pare na ngir bokk ci li nga xam ne mooy super league bi kon daal jamono ji mën nañoo jàpp ne super league bi ñetti club lañ amagun te soxla nañ nag 64 club maanaam juróom benn fukki club ak ñeent super league boobee nag bu taxawee match yi ci digg semaine bi lañ koy football pour ngir championnat mën a am dañuy bëgg championnat di am ba pare ñuy football super league ñoom
ñoom moom lijjanti wuñ Ligue des champions en tout cas championnat bi bëgguñu club yi bokk ci Super League ñu leen di génn ci championnat yi moo tax nag match ci Super League yi ci digg semaine bi lay am maanaam talaata war a àllarba wala alxamis bu ko defee championnat yi di continuer di am samedi ak dimanche waaye Super League boobee tamit bu taxawee danañ taxawal plateforme boo xamante ni amateur de football yi maanaam ñiy bëgge football danañ man di seetaan match ci Super League te duñ ci fay dara boo yoree sa télé da ngay seetaan te doo fay dara boo yoree sa téléphone tamit nga dugg ca plateforme boobee seetaan li nga xamante ni moo di match yooyee te doo ci fay dara xam naa nag yéen a ngi naan nu ñuy amee xaalis ci loolee si danañ ci am xaalis ndax plateforme boobee sponsor yi ciy daw moo leen di may xaalis ñoom Super League nag bu xësee ba judd Ligue des champions moom day dee waaye coow li fi mu nekk mooy ci championnat yi maanaam tey jii Barcelone ak Real Madrid buñ génnoon pour football Super League te championnat bu Espagne nanguwuñ loolee Barça ak Real Super League kese la ñuy football ndax duñ mën a football championnat ak Espagne duñ mën a football coupe du roi duñ mën a football Super coupe d'Espagne duñ mën a football yeneen coupe loolee rek mooy jafe bi nga xam ne moo tax ba Super League mënugut a taxaw nenn dong nag kon la club yooyee bëgg bokk ci Super League mën a def muy yóbbu ci yoon seeni championnat nga xam ne dinañ mën di football Super League ba pare di footballaali seeni championnat national te du leen yàqal dara maanaam tey ji Atlético Madrid bu doon da cee bokk di football championnat Espagne di footballaali Super League te du ko yàqal dara loolee nag mooy coowul Super League donte am nañ dëgg ci ne mën nañoo taxawal seenu projet waaye loolee nag firiwul ne Super League day am ndax kat buy am force ñu am ay club te jamono ji club yu bari ànduñ ci wax naa leen ko sànq ne leen ca championnat bu Espagne moom Barça ak Real kese ci ànd yeneen club yépp ànduñ ci boo demee championnat bu Angleterre Manchester City Manchester United ak yeneen club ya fa nekk xaaj bi kenn ànduñ ci boo demee ca Bundesliga ba Bayern ànduñ ci Borussia Dortmund ànduñ ci boo demee ca Ligue 1 ba Paris ànduñ ci boo demee ca championnat bu Italie Rome ànduñu ci Inter ànduñu ci ak yeneen club kon nag Super League sori na lool ngir am ndax bala ngaa am fokk nga am club yu doy te ku soxla 64 équipe ba pare am ñetti club kese loolee moom mën a gut a wéy en tout cas daal li wér te wóor moo di club bu ci bokk moom di nga am xaalis di nga mën a defar say stade am joueur yu baax lépp waaye boo ca bokkee nag est-ce que di nga mën a jouer say championnat ak yooyu ndax kat di jouer Super League kese neexut doon club bu mag ba pare bokk ci benn compétition kese muy Super League loolee moom neexut Super League bi nag liñ bëgg moo di atum 2025 2026 compétition boobee taxaw maanaam saison bi ñu nekk bi ci tegewaat fekk compétition boobee taxaw waaye nag mënta taxaw te fekk amaguñ 64 club te jamono ji nag 4 club 3 club dong ñoo ci ànd Super League boobee nag liñ bëgg moo 2025 2026 ñu taxawal ko maanaam saison bi ñu nekk bi ci tegewaat Super League taxaw loolee nag balaa am fokk ñu matal seeni club yi nga xam ne moom la ñu soxla te jamono ji nag 2 club dong lañ am ak Napoli gi nga xam ne pare nañ pour bokk ci mooy 3 lii daal mooy Super League bi d'accord nga ci wala d'accordoo ci loolu de maa ngi la koy laaj ci commentaire yi waaye it bu dee am na leen loo xam ne leerut ci sa bopp jëm ci Super League bi boo ko laajee ci commentaire yi daañu la ci tontu xibaar yi buur na mbokk yi cant ngërëm ñeen na leen abonné leen bu dee def goo leen ko dig daje beneen yoon ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf